lépp lu loxo def loxo mën na ko dindi. maanaam gars yi bu fekkee ni Sénégal ngeen dëkk forcément mës ngeen dégg wax ji nii à chaque fois foo leen ko mën di dégg day wax si nit bu ñu yàq wala ci njabar. tey moom vidéo bi war ngeen ko comprendre si loolu la ñuy wax. tey moom andil naa ne histoire abonné yu bëri mën naa ne sax ay témoignages ay nit yuy jéemoon faagaagal yuy jéemoon yàq vidéo bi déglu leen ko bu baax ndaxte jàngat la si yéen. peut-être mën na leen jàppale ngeen moytu affaire yu bëri yoo la xamante ne ay erreur naroon ngeen ko def te boo leen dégloo vidéo bi mën na leen sauver. kon boog benn affaire laan di wax bu fekkee da ngeen tiit bu la seetaan vidéo bi. ok pour première histoire bi xam naa ni yaa ngeen dégg ay histoire comme genre ay wujju yuy fexeel waa famille bi yuy tas kër. tey histoire bi ci loolu lay wax. ok histoire bi abonné buñ ko envoyé mu ngi tudd Djiby mu ngi am 27 ans moment bu mu doon dund histoire bi Kaolack la dëkkoon. moom nag nee na toog na 4 weer yoo lay xamante ni dafa tàkkali ko woon a sagoom te ku ko teg nekkul keneen ku dul bàjjanam. lépp a ngi commencé bi sama papa takkaate beneen jabar ndaxte dafa bàyyanteeg sama yaay te toog na ay ati at takkaatul. jour bu mu takkee jour boobu noonu man kontaanoon naa pour moom ndaxte dama ne enfin peut-être mën na changer. ndaxte sama papa nekkoon na benn nit boo la xamante ni amul lu mu ñu defaral man ak samay rakk surtout man la gënoon jàpp ndaxte man maa nekkoon taaw bu góor. looluy firnde ni daf ma bëggoon loolu man tamit ma fonk ko. waaye su ma nee mu changer ci benn domaine la sama papa dafa nekkoon nit boo leen xamante ni dafa bëggoon jigéen loolu te affaire boobu noonu nag dafa demoon ba di law ci dëkk bi ñëpp di ko waxtaanee te loolu mësuma neex. ku mu takk mu ngi tudd Ndey Soxna benn xale bu ndaw bu jugee ci beneen village mësuma ko gis à part jour bu mu ñëwee ci kër gi. Ndey Soxna nag kon nu ma leen ko expliquer xale la bu ma ko magul foog naa ni ñoo waroon tollu at. Ndey Soxna premier jour yu mu dugg ci kër gi dama ko gis rek ma ne kii nii nit ku baax la ndaxte à chaque fois dafa doon reetaan. mu nekkoon nit ku yarul loolu bu doon wax sax day wàccee bët yi te en plus mu oyofoon loolu ndaxte day toog di waxtaan ak man à chaque fois. demoon naa ne sax ma ne kii nii incha allah dañuy déggoo te lépp luy bon di jóge ci man loolu laa waxoon. mais jamono di dox Ndey Faatu def 1 semaine 2 semaines 1 mois waaye caractère am commencé di changer. presque lu mu doon doxalee rek la doon doxalee mais ci doxilam ak nu ma ko doon xoolee am na benn affaire bu xaw bizarre. mënuma ko woon expliquer ndaxte Ndey Soxna bu daan ree damay ne kii nii daa nekk di forcer. peut-être dama ne jamono jooju noonu ci sama xel la looloo tax à chaque fois genre xalaat yooyu noonu bu ñëwee sama xel la dama leen di dàkk ma ne peut-être loolu à chaque fois noonu laa doon doxalee. mais mu dem ba benn moment mënatuma ko muñ Ndey Soxna mu commencé di bizarre samay bët. mais ma ne peut-être encore une fois sama papa lu mu takk beneen jabar la rek looloo tax mënuma ko nangu. laa continuer sama dund ma ne ndaw si amul benn problème ba benn guddi lépp fa la tàmbalee. jour boobu noonu nag fekkente ni maa ngi tëdd sama néeg presque buntu néeg bi dafa xawoon tijjeeku man nag dama doon nelaw ma jékki saay rek yeewu xawma sax lan moo ma yee ma jóg ñàkk tooy xeeb. xam ngeen sentiment boobu noonu mu mel ni am na nit bu leen di xool. affaire boobu nag moo ma dal ba ma jógee rek tiitaange jàpp ma mënuma ko woon expliquer ndaxte lampe bi dafa fayoon mais dama jàppoon ni am na ku nekk ci néeg bi am na ku may xool. noonu laa jógee rek daw ci lampe bi taal ko moment yooyu noonu rek ci laa gisee benn affaire bu ma jaaxal. Ndey Soxna moo ngi ci côté bunt bi di ma yëndu bu mu ko gisee dama tiit ba mënuma wax ci laa ak yéree toog ci lal bi ñu xoolante lu mat 30 secondes. Ndey Soxna ci la tëjee bunt bi ree dem yoonam. man jour boobu noonu nag guddi soosu noonu mënuma woon nelaw normalement ndaxte dafa doon xalaat ma ne kii la lay def nii lu tax mu ñëw sama nekk ay guddi ay xalaat yu nekk jaar na sama bopp. ci laa ne garaawul lendemain bi
su ma ko gisee dinaa waxtaan ak moom. jour boobu noonu bu ma yeewoo tàkk Ndeye Soxna naa gis sama buntu néeg mu ne ma démb est-ce que nelaw nga bu baax. bi ma waxee loolu dama tiit ba xaw moo sax lu ma koy tontu ma commencé di dër noonu la réewee mu dem yoonam. instant yooyu noonu rek ci laa xam ni ndaw si dafa xaw a doy waar. ma commencé di ko moytu bu baax ci biir kër gi. 3 jours après affaire yooyu noonu ba léegi maa ngi moytu Ndeye Soxna ci biir kër gi. bu ma duggee sama néeg jour boobu noonu fekkente ni 3 fan jàll na ci laa gisee sama digg lal benn leket. instant yooyu noonu tiitaange ci la ma jàppee ndaxte ci biir néeg bi kenn sañu fa dugg. sama rakk bu jigéen sax kooku nga xam ne yenn saa yi fa lay nekk ci biir kër gi mais sama yaay lay gën a faral di nekk. bu fa nekkee sax buy ranger daf may tàggu balaa moo dugg. ci la ma tiitalee bu ma gisee mooy leket bi ma avancé. bu ma yëkkatee leket bi ci laa gisee ndox bu ñuul kuk. xaw ma sax lan moo si nekk wante ndox bi mu ngi andi benn xet. instant yooyu noonu tiitaange jàpp na ma ci laa ne leket bu am ndox bu ñuul lan la fi def. moment yooyu noonu ma ne bu ma ko wax kenn ma jël leket bi sànni ko si mbedd bi. bëggu woon sax mu nekk ci biir kër gi. ma delluwaat sama néeg wante bu ma egsee leket bi moo ngi fa encore une fois. ma daw génnaat ci biti leket bi nekkatu fa. leket bu ma sànni woon ma ñëwaat ci biir néeg bi moo ngi fa. ci laa ne lii am na ab xew bu mu rax. ci laa jëlaatee leket bi ma dem sànni ko. bi ma ñëwee teg ko si mbedd bi maa ngi fàttaliku waa koñ bi ñoo ngi may xool bizarrement ndaxte leket képp ku ko gis day jàpp ni ay affaire xàmb la ay affaire tuur. loolu tax ñëpp a ngi may xool. ci laa jëlee leket bi toj ko. am na benn mère kooku sama xarit la woon. ci la ma ne xanaa sa sëriñ am na lu mu la digal. ma ree rek dugg si biir wante bu ma duggee leket bi fekk toj naa ko. ndox boobu noonu yëpp ndox bu ñuul bi mu ngi tuur si mbedd bi. mu duggaatee maa ngi doon xaarat ma fekkaat fa leket bi wante dara neew fa woon. ku di soos noonu laa xam ni peut-être waruma woon def loolu ndaxte bu ma tëddee ba di nelaw rek ci laa sentiree ni ay tànku nit di daw si ëtt kër gi. man nag ma bañ a jug te instant yooyu noonu tiitoon naa trop ak épisode leket bi yëpp. ci laa ne kër gi nii mu ngi xaw a bizarre. ma tëdd ba si yàgg rek ci kaw plafond bi laa commencé dégg ay tànku nit. affaire boobu nag jaaxal ma ndaxte suñu kër fu ma dëkk noonu maanaam si sama chambre moo ngi ci kaw a kaw te foofu amul sa terrasse bu normal pour nga yéeg mooy ci kaw terrasse bi amul escalier amul dara. il faut nga aw mooy beneen kër gi. ci laa ne lii peut-être ay sàcc la. ma tëdd rek bañ a yeewu. guddi si yëpp mënu ma nelaw normalement ndaxte paa yi dañoo doon daw ba fajar jot. bu ñu noddee rek déggatuma dara. après fajar ma yeewu julli tëddaat ci laa mu ne nelaw normalement. bu ma yeewoo nag jour boobu noonu mën naa ne lépp fa la commencé. jour boobu noonu maa ngi fàttali ko ay timis fekkente ni maa ngi jàpp. moment yooyu noonu maa ngi si douche bi. foofu laa déggee pour la première fois nit ku may woo. te nit kooku noonu jaru saa may jéem a tontu ndaxte bu ma ko doon dégg sama biir bopp la comme si nit si sama biir la nekk maanaam sama biir yaram. bu ma ko dégg sama noppi dañoo doon réer. mu may woo Jibril Jibril. instant yooyu noonu rek tiitaange jàpp na ma. ci laa dawee commencé yuux. ma dem sama pap moom nag fekkente ni jàngoon na mu nodd sama nopp tufli mu ne boo paree julli rek demal tëdd nelaw. jour boobu noonu ci laa demee tëdd mais mënu moo nelaw. ma yeewu dem mooy si ëtt kër gi. foofu noonu nag dafa amoon mooy benn genre seetu. bu ma rombee seetu bi rek ci laa sentiré ni comme si am na benn nit bu romb tamit. xaw ma nag nu ma ko mën a expliquer. romb naa mais sentir naa ni ci biir seetu bi am na nit bu romb. ma arrière xool seetu bi instant yooyu noonu rek ci laa gisee kanamu xale bu jigéen. moment yooyu noonu nag ma daw ma bañ ko wax sama pap ndaxte ak lu ma jot a dund nii sànq rek ba mu nodd sama nopp. ci laa ne su ma delluwaatee sama pap day ne yow da nga commencé dof. noonu laa demee tëdd nelaw. depuis jour boobu noonu ma commencé di gis mooy ku jigéen kooku fépp lépp lu mu munti def dama koy gis. su may jàpp su ma xoolee ndox bi
dama koy gis su may dem mooy jàkk si yoon bi dama gis ko jigéen ki waaye benn affaire mu ma jaaxal ba mel ni amulay bët maanaam ci diggante bakkan bi ak mooy xef yi si diggante foofu noonu comme si dara nekku fa yaram kese la xaw ma nag da leen ko mën expliquer côté boobu noonu daal bref amul ay bët gémmiñ la am ak ay yel en plus karaw man ba ma ko doon gis tiitaangi daana ma jàpp ci laa gën a yokk lu may julli gën a yokk samay ñaan mais ku jigéen ki sonal ma loolu am na benn affaire bu bizarre bu ma remarqué ko si jigéen ki bu nekkee sama wetu mooy tante boobu noonu maanaam sama jabaru papa yi da koy xool di ko fixé comme si da ko xam man nag instant yooyu noonu pour la première fois ma commencé di ko suspecté ma ne kii nii am na lum si rax ma commencé di xalaat ma ne leket bu ma gis mooy si sama néeg lépp fa la tàmbalee te leket boobu noonu forcément Ndeye Soxna moo ko fa teg mais bon mënuma ko woon kenn ma noppi rek garder secret boobu ku jigéen gi ma koy gis di ko gis ba yenn saay affaire yi commencé di ëpp loxo ndaxte dama doon yeewu ci sama mooy jëw bi dama doon gis ay traces loxo sama yaram muy commencé di néewi comme si dañ ma doon dóor si guddi si man lii mënatuma ko supporter ma dem wax lépp sama papa nag bu mu dégg loolu yëpp waxul dara dafa ma xool rek mu rëy mu ne da nga commencé di am dépression Ndeye Soxna ngay jiing lii yëpp kii xale bu ndaw la man nag bu mu dégg loolu yëpp ci laa ne lii du ma ko mës a waxaat te sama papa du ma mës a gëm te loolu kan moo la mën a gëm xale bu ndaw koo xamante ni ñu ñoo tolloo âge kooku lan la mën a capable muy liggéey ay nit ci laa noppi rek quelques jours après presque bu mu xooy sama papa matul une semaine Ndeye Soxna mu réer kër gi kenn mënatu ko teg bët Ndeye Soxna dafa jékki saay rek sëy kenn xamul fu mu nekk sama papa woo na waa famille am def na lépp seet na ko si dëkk bi yëpp woo na ay nit Ndeye Soxna comme si dafa jékki saay rek sëy ñu xaar ñetti fan yoo la xamante ni même man daanoon naa ko wër ñetti fan yi bu mu jotee maanaam si 3e jour bi ay côté timis ak sama papa ñooy woon si ëtt bi sama papa nag instant yu noonu daa doon waxal si benn xaritam kooku colonel la woon pour mu jàppale ko maanaam police gën a gaaw mooy si enquête yi pour recherche bi ndaxte police dafa newoon du ñuy recherche ndaxte kii ni magum jëmbal peut-être dafa daw rek ñun ñëpp fa lañ nekkoon ci couloir bi ma tourné rek ci laa gisee benn jëmb jigéen di ñëw di jege si instant yooyu noonu nag fekkente ni man yàgg nañ ma jombal ma ne forcément ku jigéen kooku noonu la waxuma dara sama papa may fixé ko jigéen gi rek ku jigéen ki di gën a jege si moom lu mu doon sol maanaam chaque jour su may feeñu même yére bi rek la doon sol même yére boobu noonu la ma ne kii nii ku jigéen ku may jombal chaque jour la te xam naa ni sama papa du ko gis mais bu mu jegesee ba mu egg si côté lampe bi rek ma xool kanam bi kanamu Ndeye Soxna la instant yooyu noonu rek ci laa ne sama papa ma laal ko ma ne xoolal côté mooy couloir bi sama papa bu mu tourné rek mu gis Ndeye Soxna mais instant yooyu noonu sama papa ci la jugee rek man ma xool ko ci laa ne sama papa mu koy gis kon heure yi nekk ñu ba di ma jombal noonu laa jugee avancé dem sama papa ñun ñëpp ñu egg si Ndeye Soxna mu ngi noppi rek duñu fixé mu tooy xeeb sama papa nag bu mu doon wax ak moom man rek la doon xool man ci la arrière sama papa di wax moom mu ne foo nekkoon Ndeye Soxna ci la ko ne fii nii rek laa nekkoon sori ma woon am na ay affaires yu ma doon lijjanti sama papa ci la ne ay affaires yi ngay lijjanti nga bàyyi fi sa njaboot nga bàyyi ñu fi ñun rek si kër gi nga dem rek tàggoo sama papa mère comment di tàkk ci kawam man nag bëggu woon gis loolu ci laa delloo sama néeg jàpp leen détail bu ma leen waxoon Ndeye Soxna dafa tooyoon xeeb bu ma eggee mooy sama buntu néeg moment yooyu noonu lu ma gis buntu néeg bi tooy xeeb ma tijji buntu bi ci laa gis ay empreinte tànk di dox ay empreinte yu tooy nag ci laa xamee Ndeye Soxna wala moo ñëw si ñun sama néeg la njëkk a jaar
ci laa ne forcément kii nii am na lu ma jéem a fexel jour boobu noonu ma génnaat nànk tëj buntu bi ma ne duma fi fanaan ci laa tàggoo sam papa ma ne ci biir salle bi laa bëgg fanaan jàpp si rek sam papa nag jour boobu noonu pour la première fois comme si ku ma gëm ci la ma ne demal fanaan fa lendemain bi affaire yi di reprendre ba heure yi ñëw mooy jombal maa ngi gis ko jigéen ki mais waxuma dara sam papa affaire yi nag commencé di ëppi loxo ci laa delluwaatee sam papa mu expliqué ko lépp mu xool ma rek mu ne dinaa ko lijjanti jour boobu noonu nag ci laa sentir ni sam papa peut-être gëm na ma ne heure yooyu noonu de bu fekkee ni sam papa ñëwaat na sama côté dal naa si sam papa nag instant yooyu noonu commencé na di douter si Ndeye Soxna ndaxte benn guddi fekkante ni maa ngi si salle bi ci laa dégg sam papa di ko yuux mu naan ko leket bi lu muy def ci biir néegu Jibril jour boobu noonu nag xaw ma lan moo leen jotee mais bu ma dégloo ci laa xam ni sam papa dafa gis leket bi sama néeg boobu noonu nag gëj naa fa dem pour wax dëgg ndax dem ko ragaloon sam papa di yuux ci kawam mu ne leket bi lu muy def ci biir néegu Jibril maa ngi déglu rek Ndeye Soxna ci la ne xaw ma loo ma koy laajee sam papa di insister di wax ak moom ba benn moment rek sam papa baatam laa doon dégg baatu Ndeye Soxna ma déggaat beneen baat bu doy waar baat bu ñàng te baat boobu noonu dafa mel ni Ndeye Soxna moo todd sam papa ci la ne xaw ma bàyyi ma moment yooyu noonu rek ci laa génnee ma jàkkaarloo Ndeye Soxna ak sam papa ñuy xoolante rek Ndeye Soxna tourné fixé ma moment bu ma fixé sama yaram sama karaw yaram yëpp a taxaw ma tiit te en plus am na benn affaire bu ma doon ressentir rek ci laa daanoo ma xam boobu nekkoon sama première xam jàpp leen détail boobu. bi ma daanoo nag automatiquement sama papa xam na ni affaire bi du affaire hôpital mu woo benn sëriñ bu mu xamoon kooku sax imam la du sëriñ kooku bu mu ñëwee ci biir kër gi mu xool lépp mu xool ma mu xool sama papa mu xëcc ko côté wax ak moom fekkente ni moment yu noonu yeewu naa rek am na lu mu ko wax sama papa ci la ma woowee Ndeye Soxna nag fekkente ni gisatuma ko xaw ma sax fu mu dem sama papa ci la ma ne kaay dem sa néeg man ak moom ak imaan bi ñu dem ba egg fa rek ma bañ a dugg normalement néeg boobu noonu depuis jour boobu laa ne pare naa si moom sama papa ci ne jarul ngay dugg imaan bi ci ne yow sax jarul ngay dugg taxawal fii mu expliqué ko mooy leket bi lépp imaam bi dugg ci biir bu mu duggee xaw ma sàlla la doon def mais dégg naa muy tari ay aaya bu mu génnaatee mu xool mu ne kii de am na ku ko jàpp te ci biir kër gi la nekk sama papa bu ma xoolee ma xool ko xam naa du moom te man mënuma jàpp sama bopp te ñett lañu rekk ci kër gi ñu ne ñun ñaar ñëpp ñu ne Ndeye Soxna la imaam bi ci la ne du Ndeye Soxna exactement mais lu mu àndal la ndaxte Ndeye Soxna daf la jéemoon faagaagal waaye affaire boobu noonu xaw ma nag lu mu def mais affaire bu la naroon def dara mënalu la dara ndaxte da nga respecté trop affaire yu bëri maanaam da ngay jaamu yàlla normalement yow am na loo war a gis ma expliqué ko am na benn ku jigéen ku may gis et tout ça mu ne loolu la nag kooku te la mënul jot te kooku noonu bu la mënul jot rek day dellu si ku mu mën a jot te nekkul keneen ku ko yóndi maanaam Ndeye Soxna ci la ne kooku moo nekk di manipuler Ndeye Soxna instant yi lépp lu mu mënti def du moom affaire bi moo koy contrôler imaam nag bu mu waxee loolu man xawoon naa amay dut mu dem yoonam man ak sama papa ñoo ko des ma ne ko saa yi kii nii est-ce que xam na lu muy wax sama papa ci la expliqué kii nii de yàlla da ko may ndaxte jàppale na nit yu bëri te en plus ñu ñoo jàngandoo mais moom am na ay xam-xam bu am ma ne ko ok après loolu sama papa ci la ma ne desal si néeg bi dinaa seet kii nii am na lu mu def si kër gi forcément am na lu mu suul wala am na lu mu fi def maa ngi koy dem wëri man ma ne du ma dugg si néeg bi
mu ne demal si salle bi bu ma demee si salle bi sama papa commencé di wër si kër gi may dégg muy dem di ñëw di waxtu nag genre comme mooy mag yi li ñuy def rek commencé di naan yow de bu fekkee da nga ñëw bëgg lor da nga bëgg ñëw tas sama njaboot commencé di wax ak moom di gaaruwaale mooy Ndeye Soxna instant yii man Ndeye Soxna xamatuma fu mu nekk sama papa te quelque part rek ci laa déggee ay yuuxu yu fort te baat boobu noonu xàmme naa kan la ndaxte nekkul keneen ku dul sama papa moom moo doon yuuxu automatiquement ma génn salle bi dem directement si moom bu mu fa accès gis sama papa di crise comme si am na daa doon daanu rab carrément instant yi noonu waa dëkkandoo yi yëpp ñëw nañu dugg si kër gi ñu ñëw téegu wante sama papa instant yi noonu dafa daanu woon si benn bërëb boole xamante si côté kër gi la ci biir kër gi la sax lay wax ni muy joxoñ plafond bi lu mu doon daanu yëpp moo ngi joxoñ plafond bi moo ngi ñuy joxoñ instant yi noonu ñu ñëpp comprendre dañ ko doon jàppale ñu xëcc loxo bi maanaam wàcce ko mu yëkkateewaat ko di joxoñ ak doole dëkkandoo yi bu ñu xoolante ñun ñëpp ñu ne kii nii am na lu mu joxoñ ci kaw ndaxte foofu noonu ay faux plafond la maanaam ay bant lañ fa teg ci kaw mooy mur yi instant yi automatiquement ñu teg ay chaise am na ñu yëkkati dañoo lal rek affaire bi jóg ñu dugal seen loxo ci lañuy génnee benn mbuus ñu wàcc mbuus bi buñ ko laalee rek sama papa ci la jógee comme si dara dalu ko ci tijjindoo ñu ñëm mbuus bi ci lañ gisee karaw te forcément karaw boobu noonu man maa ko war a moom peut-être tamit sama papa ñu fekk fa tamit benn boule comme genre égat bu ñuul kukk mu am ay affaires yu bëri automatiquement sama papa ci la tourné pour dem xool Ndeye Soxna fu mu nekk ndaxte xam na forcément moom moo ko def. sama papa nag bu mu demee fekkante ni man maa ngi des ak nit yi ñoo ngi téye affaire bi ku nekk ngi wax xalaatam ñu ne kii de nit ku bon la looloo tax mooy see koo xamul baaxul si kenn si ñoom ci la ne lii il faut ñu taal ko automatiquement gars yi andi xal taal affaire bi fekk ni sama papa dem na am na nit yi ko topp tamit balaa moo def benn affaire boo la xamante ni du ko tey mun na ko saa rey loolu tax am na ñu ko toog man nag ma des ak nit yi bu ñu commencé taal affaire bi mbuus bi commencé lakk rek moment yooyu noonu comme si am na benn affaire boo la xamante ni xaw ma daa jugee si man mais comme si genre dañ ma xët comme noonu la mel dañ ñoo jig say xët ma moment yooyu noonu rek bu ma sentiree loolu ma jóg man sama dënd bi jóg ma daanu suuf instant yooyu noonu ma xam après bu ma xamee noonu pour ma wax leen dëgg xaw ma lan moo ma dal waaye sama xel bu mu ñëwaatee ma ànd dal ak sama sago 4 weer jàlloon na te si 4 weer yooyu noonu d'après sama papa mu ne dama defoon carrément mais man comme si affaire bi démb la xewee 4 weer yi aw ma si benn souvenir xaw ma sax lan moo ma dal sama papa ci la mu ne si 4 weer yi dama tàkkalikoo sama sago carrément instant yooyu noonu ci laa ko ne mais léegi ana Ndeye Soxna sa papa ci la mu expliqué jour boobu noonu fekkante ni daw na bu yàgg xamul fu mu nekk seen waa kër ñu ne gisuñu ko te waaye sama papa neen forcément ñoo koy jéem aar ñoom ñoo koy jéem protéger wante nee na bàyyi na ko ak yàlla. bëggoon naa wax ni sama histoire peut-être ni la jeexee mais bon ba léegi am na ay affaires yu ma toog ndaxte 4 weer yooyu noonu comme ni ma leen ko waxee xaw ma lan moo ma dal ba heure yi mënu ma leen wax lii laa def comme si sama àdduna 4 weer yi dañ ko supprimer mënu ma comprendre comme si dama nekkoon si coma mooy nit yi ñu nekk si coma dañuy yeewu ñu ne souvenir wuñ dara man nag comme noonu laa mel 4 weer yi xaw ma lan moo xew waaye ba léegi nii mënu ma nelaw normalement dama nekk ak traumatisme bu metti xam naa ne du affaire yu jinne mais su ma bëggee nelaw du ma nelaw normalement damay tëdd du ma mun nelaw du ma nelaw problème la il faut ma tëdd presque ay 2 heures de temps ma door a nelaw te en plus lëndëm waxtuma si dara damay tiit rek instant yi nag mën naa ne maa ngi sant yàlla ndaxte affaire yi mënoon na gën a aggravé wu 4 weer yooyu noonu mënoon na ko ëpp mënoon naa dof définitivement heure yi moom mën naa xam
peut-être xam naa dof yi lu ñuy yëg instant yooyu noonu dama jàpp ni à chaque fois su ma gisee dof damay ne kii nii xamul sax lu nekk di xew peut-être moom ki mu doon vraiment moo ngi nelaw. histoire bi ni la demee depuis jour boobu noonu nag sam papa bëggatul amaat beneen jabar te man mi wax naa ko loolu erreur kese la peut-être mën na amaat beneen jabar bu baax beneen soxna bu baax waaye sam papa nee na waxatu si dara instant yi nag sama histoire nii la jeexee. yàlla moo ñu mën a aar looloo tax lépp loo leen mënti def bu leen mës a fàtte yàlla heure yooyu noonu pour ma histoire bi loolu mooy sama principal jàngat wala man nag yéen loo leen si jàng ñu dem si deuxième histoire bi boobu tamit di ngeen gis ni di ngeen si jëlee ay jàngat yu bëri. histoire bi comme ni ma leen ko waxee rek ci biir vidéo bi dañuy wax mooy njabar maanaam ay nit yuy liggéey nit pour yàq leen wala leneen mais histoire bii nii abonné bi nee na depuis boobu noonu ma affaire bi mu ko dalee la xam ni nit jarut a wóolu affaire yi dafa extrême dafa grave ndaxte nee na moom histoire bi comme si dañ ko trahir mais bon di ngeen gis ni histoire du moom la dal heureusement ndaxte moom la ak meilleur xaritam boobu noonu nag moo def lépp ndaxte dafa liggéey benn copain am déjà comprendre ngeen affaire nu mu commencé mooy loolu léegi nag ñu dem ci histoire bi ok.